yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne afdalu ayaami dunya ashru zil hijja loolu na ci ñëpp bàyyi xel. dafa ne fukki fan yi gën ci àdduna bi yépp mooy fukki fanu zil hijja yi. yàlla ci alquran waatee na ci mooy suratul fajr yàlla ne wal fajr wa layaalin ashr maa ngi génn ci fajar ak fukki fan yi nga xam ne ñoom ñooy fukki fanu aj. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu wax alhamdulilahi rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp na. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin sayyidil awwalina wal axirin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimul hakim. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit ñi yéen ñi ñu suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkale ci bés yu tedd yi nga xamante ne ci la ñu dugg di wax ne vidéo bi ni préparé wuñ ko sax waaye bañ bés yi jàll te fekk amuñu jot def ko moo tax ñu ne nañ ko defee rek ci anam boo xamante ni li ci ëpp solo la ñuy génne mooy fàttali jullit ñi bés yi ñu nekk nii solo si ñu am ci islam. dëgg la soxla yi danañ bëri ci séeréer yeeg ñi nga xamante ni comprendre luñu lan mooy objectifu tabaski dinañ ci sonn ci lu bëri ci xar yeeg ci solin yeeg yu mel noonu ba fàtte essentiel bi mooy que ne weeru jaamu yàlla bésu jaamu yàlla la. bés yi ni la ñuy wax ayaamu zil hijja ngeen baal ñu tamit ci bruit bi ci environnement bi ñu nekkeel. ayaamu zil hijja mooy asharu ayaami zil hijja fukki fan yi nga xam ne ñoom ñooy fukki fanu aj. yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne afdalu ayaami dunya ashru zil hijja loolu na ci ñëpp bàyyi xel. dafa ne fukki fan yi gën ci àdduna bi yépp mooy fukki fanu zil hijja yi. yàlla ci alquran waatee na ci mooy suratul fajr yàlla ne wal fajr wa layaalin ashr maa ngi génn ci fajar ak fukki fan yi nga xam ne ñoom ñooy fukki fanu aj. yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey mu wax ci mu ne amul benn jëf ju ñuy jëf ci bés bu mu mënti doon ba mu gën a baax ci jëf ko ci fukki fan yii nii. seeni ngëneel rëy na lool loo xamante ni li ma wax dafa laajoon préparation ci vidéo bi ba ñu indi ay adilla indi tamit ay misaal yu fasaaxa yu tegu waaye nañu xam rek bésu tudd yàlla la. yàlla wax na ci alquran ne wadkurullaha fi ayamin maadudat boroom xam-xam yépp wax nañ ne loolu mooy ashru zil hijja. naka noonu wa yadkuru sma allahi fi ayamin maadudat ala ma razaqahum min bahimati al an'am nee nañ ayaam maalumaat yooyu noonu xata Abdullah ibn Abbas daf ko tafsiree na mooy fukki fan yi nga xam ne ñoom ñooy fukki fanu zil hijja. te ashru zil hijja bu dul woon dara sax lu dul ne arafa mu ngi ci rek doy na ko ngëneel waxuma la loolu tamit bésu tabaski mu ngi ci ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na mu ne a'zamul ayaami inda allahi yawmu nahr wa yawmu alqar mu ne bés yi gën a màgg ca yàlla mooy bésu tabaski. kon lim na ci bésu tabaski moo lay wan ne kon fukki fan yii nii tabaski mu ngi ci waaye arafa mu ngi ci. boo xoolee nag jaamu yàlla yu dajaloo ci mbooloo di jaamoo yàlla ci anam boobu noonu ci bërëb boobu noonu amul ci at bi lu dul ci ashru zil hijja wa xaasatan yawmul arafa bi nga xam ne moom mooy yawmul hajjil akbar. kon jullit ñi nañ ci bàyyi xel ci di bëril seen zikar comme da yàlla waxee wazkurullaha fi ayaami maadudat day leen tudd yàlla lu bëri ci bés yi nii di def ay takbiraat di wax allahu akbar fa lillahi alhamd allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila ci durant wu fukki fan yi yëpp. ku ko mën woor itam na nga woor fukki fan yi yëpp ku ko mënul alal aqal bisu arafa moom bu mu la raw ndax bés la boo xam ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ko woor yàlla jéggal la at bi weesu. kon bés boobu noonu ëpp naa bañ a woor. kon soxla yi lu muy bëri bëri situation wu dëkk bi lu muy jaxasoog yëpp bu ñu fàtte ne ay jullit lañ te yàlla daf ñuy sàndi ay yërmandeem ak i ngërmandeem ci yenn bés yi kon nañu fexe ñu profitoo ci. yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis mu ne inna li rabbikum fi ayaami dahrikum la nafaxaatin alaa fa taarradu laha laalla an tusibakum nafaxatun falan tashqawna baadaha ila yawmi ddin. yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xam leen ne ci seen bésu jamono yi seen bésu àdduna yi yàlla am na ci ay bés yoo xam ne da leen di ëpp ay ëppinu ndollal ay ëppinu yërmande. yenent bi alaa fa taarradu laha maa ngi leen di conseiller pour ngeen teeru ngeen tatagal bés yooyu noonu mu ne amaana benn ci ëppin yooyu noonu laal leen du ngeen texe di ba ilaa yawmi diin. te amul sikk moom ci fukki fan yii nii moom ci la bokk. wax nañ ba ñuy ubbi ne yenent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne bés yii nii
jaamu yàlla bu mu rëy rëy boo def ci beneen bés boo ko defee ci bés yi ni ñoo gën a rëy saxaaba yi laaj na yenentu bi sallallahu alayhi wasallam ne ko xattaa jihaad mooy dem xeex ci diine yenentu bi sallallahu alayhi wasallam ne leen xattaa jihaad lu dut góor goo xamante ni dafa génn ci yoonu yàlla pour xare ji yóbbaale bakkanam yóbbaale alalam te amul dara lu ci delsi maanaam alalam bi des na fa bakkanam des na fa kooku amaana mun nañ ko méngale ki nga xamante ni moo ngi jaamu yàlla ci bés yi nañuy bëri di ci jéggalu yàlla di bëril di ñaanal suñu bopp di ñaanal suñu mbokk itam jaamu yàlla yi ci gën a am solo yëpp mooy di jéggalu yàlla ak di ko ñaan Abdullah ibnu Abbas nee na adduaau muxul ibad wala dañ ko wax ci kanamam dafa am ku ñëw ci kanamam ne ko adduaau muxul ibad mu ne la adduaau huwa al ibad ñu ne ko ñaan moom mooy cerveau wu jaamu yàlla mu ne leen déedéet ñaan mooy jaamu yàlla ci boppam ñaan mooy jaamu yàlla kon jullit bi amul dara lu dul ñaan fitna yiy daw ci réew mi fitna yiy daw ci àdduna bi yëpp monde islamique bi yëpp nañuy seetluwaat suñu bopp ci jamono bi bëri di toog di toroxlu ci kanamu yàlla di def ay istighfar di seetantal suñuy bàkkaat di ko tuub di tàllal suñuy loxo yu xeebu yi di ñaan yàlla amaana yàlla ci mbaaxam ak teddangaam gën naa baax mu ñuy pousser ci ñuy ñaan te fekk day delloo suñuy loxo du ci def dara yàlla gën naa baax loolu kon nañuy bëril di ñaan di bëril di nafaraat alquran di bëri di def ay istighfar di bëri di gëstu ci suñu xam-xamu diine wa xaasatan ci fukki fan yi nga xam ne ci lañ nekk ñu ngi ñaanal adduna bi yëpp ñi nga xam ne ñoo ngi seeni yittey njaboot ut ay xarag yu mel noonu ak yëpp yàlla na leen yàlla yombalal waaye ñi nga xam ne ñoo ngi sàkku xam-xam ku nekk rek ci li nga nekk ndeem lu gërëm loola yàlla na la ko yàlla yombalal bi barakati alquran alazim wa bi barakati hadihi al ayami al ashara wa bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam alhamdu awalu daawana wa axiruha walhamdulillahi min xiin ila xiin in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh